tey jii ma way fi weeru koor moo làq mbir yu rëy te foor tànneef la moom ci biiri weer cey yàlla weer wi ramadaan jullit bu góor ak bu jigéen weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neel ni ramadaan. fukkeelu guddi ak juróom-ñaar ci weeru koor naafiley sëriñ Souhaïbou Mbacké fukki rakka ak ñaar juróom benni sëlmal rakka bu nekk fatiha benn yoon inna anzalnahu ñaari yoon qul huwa allahu ahad ñaari yoon sëriñ bi nee na ku ko def incha allah tiyaabam dana mel ne ka njëkk a xam yàlla moo làq mbir yu rëy te foor tànneef la moom ci biiri weer cey yàlla weer wi ramadaan. Touba ñu ngi jàpp 5h23 di dog 19h25 Diourbel ñu ngi jàpp 5h23 di dog 19h27 Dakar Thiès ñu ngi jàpp 5h27 di dog 19h29 Matam Kolda ñu ngi jàpp 5h18 di dog 19h20 Ziguinchor ñu ngi jàpp 5h25 di dog 19h27 Tamba Kédougou ñu ngi jàpp 5h15 di dog 19h17 Louga ñu ngi jàpp 5h21 di dog 19h23 Kaolack Kaffrine ñu ngi jàpp 5h25 di dog 19h27 Saint-Louis ñu ngi jàpp 5h21 di dog 19h23. xool yu baax yi yépp a ngi bég ku jullit sañoo bañ a bég cant ñeel na buur bi nu moom def ko rekk lan ko deseel baalu naa alxaq xarit bala xaq baal ma yawit lañ goreele ñooñ sawaraay soppi mooy ya def ko ngëneel